yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. mbokki xarit yi ñu ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation di leen ziar di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci la l'hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw ñu leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté waaye di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoo fi bàyyeekoo di leen ñaanal aljana firdawsi di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Fass seet si ki nga xamante ne mooy sunu père sunu xarit muy père Koundoul nekk coach ci ki nga xamante ne mooy mbër mi di Ada Fass moom lañ seet si tey fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy sanction bi nga xamante ne CNG teg na ko ci kaw ki nga xamante ne mooy Ada Fass waxtaan tamit ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité dama koy bàyyi mu nuyu ngeen bu ko defee ñu wéy. maa ngi leen di nuyu di leen ziare di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla liggéey bi ngeen di liggéey nii yàlla na yàlla doon avancement buñ leen dul fakasal buñ leen di jàpp ngir ëllëg ngeen mën a nekk sore jërëjëf. ayca nuyoo bi am na solo père ñu gis combat ak ki nga xamante ne mooy Gouye Gui mu nekkoon combat bu spécial dañu ñëw ci avant combat bi après avant combat bi taxawee coow li bëri woon na si diggante Ada Fass ak Gouye Gui jël Ada Fass ñu ne Gouye Gui bi Ada Fass mi est-ce que mën na koo daan préparation bi ñëwul ñu si ak naka la. Ada coow lañ ko sangee coow koy topp ku ko bëgg ci coow nga koy bëggee loolooy ndamam parce que ñun ñi ko samp di man mii bàyyam coow Sénégal àddina sax ñoo ma xam parce que lu tax mën a àddina ñoo ma xam ci sumay kàddu ku ma xool ak dégg sama wax rek danga may daal di bëgg xam ne kii homme de vérité la Ada yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na ko yàlla musal ci cat ak làmmiñ mais na ëlbatu ko xelam xamal ko ne ko ñi ko topp bu siiwee écurie Fass bennoo ko siiwal parce que ñoo ko ngénte dama bëgg mu delloo si waat xelam siiw du jàmmi borom mbokkoy mbokk te ki nga dëkkal muy sa dëkkandoo boo ko fonkee rek am lu bëri ci doomu aadama siiw nag dana tax ku nekk dana la topp li mu la toppee mooy li nga am danga ko liggéeyal sa bopp nga liggéey ko ak ay doomu aadama ña nga ko liggéeyal da nga leen gën a fonk gën leen respecté muy mbër yi nga xam ne ñooy ànd ak Ada Fass heure bu contact amee ñoom ñooy contact ak Ada heure bu làmb jotee ñoom ñooy gunge Ada na leen gestu na leen defal Ada dama gis ñu bëri tey buñ ko taxee ci wàllu làmb lañ ko taxee mais bu Ada nekkuloon mbër duñ ko gëm parce que du leen tane Ada leen tane à l'heure actuellement. dama jàpp ni am na ñoo xam ne daa neex ñu ñëw. barke Charafal xam nga neex mu ñëw mooy kii wax dëgg man kooku laa soxla en tant que entraîneur mais kii wax fen ak bëgg lu neex Ada man mënu ma laa gëm man dama bëgg koy wax Ada dëgg ma xam ne yow tu es un homme de véridique parce que il fait connerie te doo ko wax kooku complexe nga ci kanamu Ada man mii bàyyam toj Ndakaaru juddoo rue Sandiniéry angle Paul Hall bàyyi bëkk pay di suma maam man Farba Pay ngénte ma ak maam Xari Jóob ndaagu muur pay di suma nijaay Souleymane Laam di ki xam ne moo yóbbu suma yaay ci néegu sëy su ma toogee bay wax su ma waxul dëgg ma xam ne du ma doomu Ndakaaru. lan moo la métti ci Ada père.
Ada li ma metti ci moom mooy daf ma gestuwul gestu bi mooy la Ada man dama feebar je me sens malade gravement malade te yëngoo benn man ma faj bu jiitalee àddina ay fàtte te waru est-ce que nekkul combat bi ku tënkoon ak yooyu moo tax. dem nañu ba tuddee ma ne ma dañu lay sargal mais j'ai pitié de lui parce que li ma ko yërëmee mooy moom la Ada bu attaqué jabar bàyyi jabaram gaañu biis na ci moom pour mu di ma sargal ñu ne déet ëlbati ko teguñ ci 3 jours bàjjanam bi nga xam ne moo ko yàlla ba muy tuuti di tuut tànk gaañu mu gaañu yoon woowu day diis pour Ada sargal ma te dama koy daal di comprendre mais nañu wax ak man parce que ni mu doonee Ada noonu laa doonee El Hadj Koundoul te dama am ay nit yoo xam ne bi ñu déggee ne dañ may sargal ñoom ñëpp ku ci nekk da nga def coup de téléphone xamal ma ne ma carrément dañuy ñëw. ku nekk di paas di ñëw ku nekk di jël taxi di ñëw ñoom xam nañ suma Ada bu xamoon sama valeur daf may toog ak man na amul ma lii kat ma ko li mu yanu moo diis te xale la. am na solo comme ni nga ko waxee rek Ada sa doom la te compréhension moom dafa war a mën a am xam naa ni dafa am ci lu mu nekkoon rek te génn na ci mooy combat am ak Gouye Gui day ñëw ci li nga xamante ne mooy combat bi père lan ngeen gisoon ci ki nga xamante ne mooy Ada Fass ba ngeen jox ko ki nga xamante ne mooy Gouye Gui bi muy jël combat bi ñu si bëri nee nañ mënul ci Gouye Gui daal. Ada ci yoon la nekk ku mënti dajal dañuy xam ne yoon wi foofu la kon xalaatuñu Gouye Gui nii keneen ak keneen xam nga lu ñuy xalaat mooy na respecter ses entraînements parce que mu ngi doog a dugg cour des grands te cour des grands boo ciy dugg da ngay song xeex da ngay song bëri da ngay song entraînement mais doo song caaxaan mu di ko ñaanal lépp luy caaxaan yàlla na ko won gannaaw lépp luy sport yàlla na nekk ci moom. bi mu la jël see mooy bi muy bëreeg sos mu ñu bëree ba pare nga ne ma Ada forme bu mu indi baaxul mais cette fois-ci si diggante ma Gouye Gui nan nga gisee forme. booy man ku ma téye nga am forme te dama feebar sax mais bu ma feebarloon man maay jóg ak suma tànk dugg ci oto Ada yóbbu ko mu dem entraîné ji te bu ma ko yóbboo moom dana xam ne li muy daj safara lay daj. mais forme bi moom baax na la ma bëgg mu continuer ko. parce que bii moom moo ko jëlal boppam xam ne ci cour des grands lay ubbeeku kon moom warul mën a caaxaan ñàkk entraîné Ada c'est un bon élément de moi et puis je suis fier d'être son entraîneur muy suma doom teg ci parce que ba ko Onde le Fou daane ba mu jël combat amul Onde le Fou dama ne ko fi nga jël dugg baaxul parce que ñu la ko jëlal nañ la ko mais dañu lay fakasal. lu waraloon loolu nga ne ko baaxul. dama ko gis. ci dayoo adversaire ko gis parce que xamul tax nit doo ko xeex. te ñu bëri dañ ne woon Ada day daan Onde le Fou nangam Onde le Fou Ada ko moom fekk Onde le Fou mu ngi làqutu ci ruqam. Onde le Fou bi muy dugg PC toogul rek te di nelaw am na lu mu bëgg ba tax muy entraîné doom la ci man xam naa il a mérité pour daan Ada parce que loolu daf ko ubbil làmb kon Ada bu jógee ci stade boobu amatul kenn ku ko war a nax ci kaw ngay ànd ak moom te waxoo ko dëgg amul kenn ku koy wax kuy ànd ak moom te waxoo ko defal dëgg. mais gis nañ ci côté expérience ci biir géew Ada dafa mel ni commencé naa am li nga xamante ne mooy mature. xam nga lu ko waral boo xeebul ki la yore lu mu amoon ci xam-xam lu nekk da la koy satti
aada bu ma xeebee xeeb musibaam barke Cheikh Rafal drapeau chef d'état maa ko jël par Yékini 2 ay mooy jël def mu astafurlah drapeau chef d'état Ongay ko jël Rana Tour Yékini ko jël drapeau francophonie Yékini ko jël te ñooñu ñoo ëmb aada di ko dénk ay yére ma di ko jox yére yi ne ko teel yére yi yàgg da ngay doon ay mbër bi ma koy wax boobu staff taxawul bi ma koy wax xalaatuñu staff li ñu xalaat mooy cadre aada fi ñu ko samp tey yàlla na fa dem kanam aada warul tul caaxaan. ok ñu ñëw ci côté préparation mystique bi gis nañ côté mystique préparation bi yàgg na lool lu toll ak 1 heure de temps loolu c'est rare ñu gis ko ci li nga xamante ne mooy làmb. waaw mais boo déggee lu ëpp tuuru butéel boo ko doon sol ndox dafay am fu mu yem bu fa yemul day daal di tuuru. mais dafa mel ne combat bi ci mystique ngeen ko gën a teg. moom nit ñee ko fa teg mais man ñaari butéel bu ko aada sangu woon xool ma xool ko ma roof ko li ma koy roof ci bët barke Sëñ Tuubaa bu demee day daan. wala ngeen jàpp mbër bi ngeen di dajal dafa mystique guy. kenn gënu la mystique ku dul suñu borom bu ñu dugal mystique fàtte suñu borom lu yàlla àndal barke Sëñ Tuubaa du dem. gaa yi yëngal lañ fa de ci côté mystique. lu ñu yëngal lu nekk yàlla noppi na te mu noppee dafa ko jox aada. mais aada bu demee buy bëreeg ay ñoom Modou Lo ay Balla Gaye xanaa mooy loolu camion kii lañu. xam nga lu ko koy may. am fulla ak fayda entraînement. nit boo ko waxul dëgg waxoo ko lu dul fen bu ëllëgee bu demee ba ci biir day xam ne lii ma góor gi di wax fen la man du ma fen doomu aadama na continuer ses entraînements ak nu mu gën a méttee na ko def parce que Ada la ngi ci kanamam. mais yooyu moment nan nga ko dundee gis guy gi pare te Ada Fass parewul ci côté mystique ku ne di wax. xam nga Ada bi muy ñëw dañ ko dagg-daggee moo tax mu tardé parce que moment boobu Ousmane Sonko mu ngi Colobane bi Ada jógee fii Fass dañ ko dévier jaaree ko allée du Centenaire cortège bi nga xam ne moo topp Ada policiers yi dañ ko dagg-daggee ba tax na Ada yéex a ñëw waaw borom Ndakaaru nag buy jóg non du jógee ci lu yomb. mais père est-ce que lii daan mbër dina ñëw stade. baatin la. lii daan mbër. du saafara baatin la. te ku yàlla joxul baatin. góoma nga daan mbër. Ada dernière sangoom ak dernière dugg ci làmb ji. dama na ko tàllalal Ada tàllal la ma ko wax baatin laa ko wax ci boppam mu dégg ko ma ñaanal ko na ko demal da ngay indi ndam li Ada dem bëre ci biir léewaato bi man mbër laa nanguwuma ni mu léewaatoo nanguwuma ni mu soree mbër mi mu doon bëreel. guy gi waaw parce que guy gi il n'a rien à perdre mu ngi vidé alalu Ada parce que bu nangu la bëre Ada nangul egsi kon foofu day am ay avertissement. est-ce que stratégie la bëggoon teg. non stratégie bi moo xam ne day daanu. booy ku ma ñaanal yàlla jox la ma dem. du ma yàlla nag. mais am na baatin bu ma yàlla jox. mais gars yi ne guy gi mu ngeen daan bokkul ak guy bi nga xamante ne moo bëroon ak. Boy Niang guy gi buñ ko tilimal. moo bëroon ak ki nga xamante ne mooy Zos. guy gi buñ ko tilimal. ki ko war a daan daf ko daan. ki mu waroon daan daf ko daan. làmb la bu ñu jël lu tilim di ko jox guy gi wala di jël lu baax di ko jox Ada guy gi da daan am victoire. ñu ne daa blessé. non Ada dafa blessé Ada bi muy bëri mu ngi tab bu méttee métti ci jeune homme. moom Ada Fass. barka Cheikh Ahmed Tidiane démb bi ma ko wonee dama tiit. loolu du risque. non risque la mais nag dafay doon loo xam ne boo dul ji risque doo dem. boo dul ji risque ñi xamul
dañu lay yóbbu foo nekkul. parce que mën nañu taxaw ne voilà dafa ragal wala dafa nii dafa naa mais métit bi nekk ci yow ñoom xamuñu ko. ku xool jeune Ada démb bi ma ko wane dama tiit. ma ne ko waa fii mu ne ma lii laa bëree. am na solo mais gis nañ après combat bi sanction daf koo topp moom Ada Fass li waral loolu muy ci côté préparation mystique yooyu sanction nan ngeen ko dundee ak tamit lan la mun a apporter Ada Fass ëllëg. xam nga booy wax dëgg te yàlla tax yenn sëriñ yi nañu bàyyi naxaate bi. dafa am ay sëriñ yu naxaate. bëri na lool man booy dama bëri ba bàyyi bëri te façon taq bu nekk ak façon affaire yu nekk jaar naa ci. kon su ma la waxee loolu benn butéelu saafara ak benn butéelu ndomb daan na mbër mais boo bëggee jël ñeent fukki bouteille nga ne na nga koy bëgg a tuuroo ci heure bi nga xam ne moom nga war a sëgg mais lu la ci dal da ngay xam ne yow mii yaa ko yóbbee sa bopp ñeent fukki bouteille kenn mënu ko tuuroo 40 bouteilles. mais père ak fu Ada Fass toll ci làmb est-ce que mun naa am ay fausse Ada yàllaa la ko yàlla moo ko mara. Ada yàllaa ko fa tollool. bu Ada Fass toll ci làmb est-ce que dina am ay faux mara. my boy. dafa am loo xam ne boo koy dund ci cadre dëgg boo jiitalul yàlla doo dem yàllaay may mbër amam yàllaay may mbër siiwam yàllaay mbër may mbër jël boo ko wéeroo foofu sa galaaj waratul bëri téeméeri sëriñ topp la wala juróom fukki sëriñ topp la ku ci nekk yàlla la yaakaar waaye yow boo jiitoo ci yàlla ndax mënal nañ la dara nit da ngay gëm sa bopp. sanction bi nan ngeen ko dund. damay ñaan ñu dindi ko lu tax ma di ñaan ñu dindi ko de question ñàkk vérité waa CNG ñu nekk ci vérité. man nag je suis son entraîneur moi je suis son entraîneur damay ñaan tubaab flagrant bi flagrant man en tant que parce que il n'a pas venu l'heure te CNG dafa teg ay points yoo xam ne kenn mënu ci jàll ku dul ñu nangul la ko wala ñu bañ la ko nangul nga xam ne nanguluñu la ko CNG daf fi nekkal mbër yëpp c'est pas Ada rek mooy mbër kon bu juumee en tant que man son entraîneur je demande pardon au CNG di ñaan yi ki nga xam ne moo tëggoon làmb ji xam ne làmb ji toll woon na foo xam ne ci Ada rëy na ci moom bis bi te dayoo bis bi la soo xoolee service d'ordre yi ni ñuy couper Ada ak ni ñuy couper cortège am ça prend du temps mbër bu toll fi mu toll war a bëre nañ ko bàyyi mu cortège am dem mais bu ñu ko arrêté di arrêté ay ñi mu àndal di kër si non man je ne suis pas d'accord nañu xool service d'ordre lu tudd boo nekkul ci ordre du ñu mën a ànd ak yow parce que dañ leen jox loo xam ne ay détecté yoo xam ne dañ ko war a détecté ñi nga xam ne ñooy gunge Ada ak gunge benn mbër bu dul Ada sax dañuy def seen liggéey. macha allah. Ada daan guy gi ñu naan Ada day dem ci kanam wala Ada booy bi nga xamante ni moo koy perturbé mooy Liss Ndiago. tur la bëgg. ka ma bëgg tur. Liss Ndiago. Liss am tur ba pare nga tur. non amul tur parce que xamul tax. waaw. bu mu forcé Ada ko raw ci làmb bu ko bëggee dabe na ànd ak discipline ay supporters ànd ak discipline. père moo ngi Liss a ngi daan Ada di daan. Ada daan na ko Liss daanul. kàlla. daan na Tapha Mbeur.
Tapha Mbeur da ko dóor mu daan Ada ñëw lu mu def Tapha Mbeur takkal taxañ teg ko fële nu mu def Zos nu mu def lu Zos boole na leen. waa non boole na leen mais Zos mënuñoo boole ana Moussa Ndoye ana ñeneen ak ñeneen lu tax xoolul foofu dafa dëgër. mu def oh arrête tes conneries là ragal comme kan doomu Fass on est fier d'autre doomu Fass. Tarkinda yi garaaw de. oh Tarkinda ñoom ndaa la rek damay ñëw tànqal naan dem suma yoon ñoom xam nañ ci seen tànk laa jëm si. da ngeen di bàyyi booy xel de. ban booy. Liss Ndiago. bu ñuy làmb boole nga xam ne ñoo jeexal téere yi. oh loolu say ci la ko duggoo nga xam ne nag amul fi aada teg bagage mu tuur ko. non xam nga du réagir. sarax lu aada waroon a génne la ko doo ci xuloo doo ci xeex. daf ko yombalal mais ñu la booy xam-xam la ñu yore ah. mais booy bi ak lu muy xeex ci la. yóbbu gaay ardo. na door aada muy daanu on sait jamais. aada du maye lamb. bu ñu daje woon par exemple di ko xeex. bu ñu daje woon xam nga nu muy demee. ndaw rabin la. xam nga ndaw rabin nu ko lébu yi di wooyee. ñu koy woowee suy doom. waaye booy yaa ngi may wax loo waaye bàyyi ma waay. Père Liss il est dangereux. avec son calme. oh il est dangereux mais le lion c'est le roi de la jungle. Ada c'est un lion. mais ñu dégg soose ne. Ada bu daanee guy. xam na ni mu bëggal doomam man du ma ñëw. bu jëlee Liss. barka Cheikhul Khadim bu ko jëlee je ne viens pas parce que Ada à l'heure actuellement mu ngi ci haut niveau na Liss jaar fi mu jaar na Liss fi Ada jaar na fa jaar.